bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonenteem ba seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi ndokkeel jullit yépp gannaaw ba nu baloo xaq ñépp bal ñépp xaq ndokkeel jullit yépp ci weer wi nga xam ne ci la ñu nekk bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci mu waral mbooloo mu bari jóge fu nekk di wuy ji fu ñu leen woo ci dundal guddi ak bëccëg gi nga xam ne ci la ganee woon àdduna sallallahu alayhi wa sallam jar na ko lool doonte waxtaanee ak fàttaliku lépp lu laal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam des ko wërta fàtte ba di ko jàppal bés waaye nu ñuy def mooy ñépp yëg ne li ñuy booleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amut waxtu wuñ koy tënk amut it xew-xew buñ koy war a tënk boo xam ne dañuy dem ci suñuy soxla ba déwén jotaat ñu door a dajabaat di ko fàttaliku boo ko déggee rek fàtte woon nañ ko yàlla ñu yàlla musal ci lool. moo tax dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu febee dundug jullit dendale ko ak moom daa wurta xef bëtam wala muy teggi tànkam fenn fu ñu ko ne fa la ko yonent bi tegoon te bala moo teg tànkam it mu laaj ana fu mu ko tegoon sallallahu alayhi wa sallam mu am nag tomb yu bari yu ñuy waxtaane ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu xew-xew bi di jub waaye ba ca ëpp solo mat di taxaw ak a taxawaat doonte dañu koy jàppal ay bis bu nekk mooy fexe ba jullit yi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ngërëmul yàlla li ñuy wut mi ngi gën a gaawe ci yàlla xolub jullit bi mu fees dell ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci suuratu Ali Imran ne yow yonent bi alayka salaatu wassalaamu neel nit ñi ku ci bëgg yàlla bëgg ko wolof day wax ne bëgg buur nag buur bëgg laa ko gën ku bëgg yàlla bëgg ko sopp ko teg ko ca kaw nattukaay bi yomb na la fab yow yonent yi bëgg la ba bu loo mënoon a far wann mu far la wann ñépp ñàkk qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah kon fattabi'uni jooju duñ toog at ba bis ba dellu si at ma ñu soog di ko waxtaane daaw bañ ko waxtaanee ba ren fu ñu nekkoon ci luñ nekkoon moo tax yàlla na ci alquran ñi ñu tudde almuminuun neex naa natt moom yàlla xam na ko waaye nit ñi mën nañ caa xam dara mooy ki gën a bëgg yàlla te jaare ko ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam walladina amanu ashaddu xubban lillah ci ba ñuy waajal xareb xaybar bi nga xam ne mi ngi amoon ci juróom-ñaareelu at ci gàddaay gi fatxu Makka di ca déwén sa biñ ne suba la ñuy waaj walla xëy dem jublu ci yonent bi dane sallallahu alayhi wa sallam raaye wi nga xam ne day mooy bopp xare bi bu subaa insha allah loxo bi ma ko fas yéene teg mooy loxo bi may bëgg a wax ñépp na teg mu ne loxo yi ki gën a bëgg yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk nag yéene na ko moroomam waaye boo sañoon nit muy yow ku ne naan xëy na moom lay doon di fàttaliku fu mu mas a jaar ak yonent bi ak fu yonent bi mas a jaar ak moom kenn nelawut guddi karaw te lu ñu lenn lu dul kenn ku ne yonent bi teg loxo bi raaye bi ci sa loxo ndax nattukaay bi mu ko wutal muy gën a bëgg yàlla ak yonent bi waaye bañ xëysee ba ku nekk jekk ngir jël raaya mooy drapeau dafa laaj ku ñuy wax Ali ibn Abi Talib laaju ko ci bokk de laaju ko ci deret waaye moo xam nattukaay ba daal waaye moom la ko jox ñépp yéene ko lool ndax kenn ku nekk bu sañoon jot ca waaye kenn ku ko jotit ñépp yéene na ko wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa
tey ci jamono bu ñu doon laaj lii ma yor nii nit ko yoroon nangam rek ni lii ku gën a bëgg yonent bi yàlla ak yonent bi laa koy jox dana bari ñu ko xëccoo waaye nag yàlla ci boppam moo natt ni ñuy gën a rawante ci bëgg gi ñépp koy bëgg waaye nag lim boo gis jàppal diw da cay am soo gisee ñuy laaj nit naa ko ndax xew wa xumboon na mu ne xumboon na lool ndax diw ñoom ñëwoon nañ sëñ bu mag bi nag nee na lépp loo bokk fexeel ba doon diw te bañ a bokk ca ñoom fexeel ba doon diw bañ a doon ca ñoom diw ñoom ñëwoon nañ nga xam ne diw moom bu ñëwee mbir ma dolli ko na solo yàlla nag ne yonent bi suratu tawba waxal jullit yi ne ku feesal nattukaay bii moo gën a bëgg yàlla ak yonent bi ku ko feesalut nag na dem waajaat xam ne am na lu ko dese yonent bi dafa dajale saxaaba yi radiyallahu anhum ajmain wa alayhi salaatu wassalaam jëkk laaj Seydina Abu Bakar seetal yi la gënal ci kaw suuf nga tuddal ma leen ma dégg mu ne ko yàlla yonent bi rekk mu ne ko ak lan mu ne ko yàlla ak yonent bi rekk mu ne ko toogal ne mu toog ne mu ne Seydina Omar mu ne ko yàlla ak yonent bi ak samay wayjur ak sama jëmi bopp ci mu ne ko ak lan mu ne ko yàlla ak yonent bi ak sama jëmi bopp ak samay wayjur yonent bi ne ko dese nga tuuti de kenn ci yéen du doon ki gën ci nit ñi dëgg-dëgg lu dul dama ko gënal boppam ak i wayjuram gannaaw bu ko yàlla gënalee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ak sama bopp kon mu ne ko des na de mu ne ko ak kon samay wayjur mu ne ko yaa ngi soog a àgg mooy aaya bi muy wax ci sootu Tawba ne nee leen su fekkee am na lu ngeen di desal ci bëgg te du yàlla ak yonent bi dese ngeen te li nit gën a bëgg bokk na ca baayam ay wayjuram daal aba mooy ay wayjur rek ak njaboot muy ay doom ñi nga bokkal ci wàllu baay walla ci wàllu ndey walla ay soxna walla sax ñoo xam ne dañ la ko jox rek nii ñuy joxee rek naan la yow laa koy laaj ëllëg alal topp ca nee na yooyu bu ca waay tànn dendalee ko yàlla ak yonent bi dese na waajiwaat waaye dafa war a teg fee ay wayjur teg fee ay doomam teg fee ay soxnaam ak i bokkam ak àllam jépp dugal leen ci biir bëgg gi mu bëgg yàlla ak yonent bi te nga xam ne bis bu ñu ko nee ayca mu ne ayca jekk na mooy fi mu waxee ne qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha ahaba ilaykum min allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabiilihi fatarabbasu yéen dese ngeen lu bari moo tax tomb bi si gën a mën a mat a waxtaane mooy wàcceel yombalal nit ñi bañ mën a xam yonent bi kum doon lañ ca war a xam ba ak bëgg dox suñu digganteek moom faw ndax kat doon na waxtaan ci yowmal qiyaama nii lay demee naa lay demee am ku ne ca tonet daal boo ko déggee mooy koo xam ne kenn joxu ko kàddu ne ko sëñ bi loolu dana yéeme di waaw su boobaa man mii nu may def mu ne ko yow la kan mu wax ko mu ne ko loo ko waajale soo xamee noo ko waajale rek ñu xam noo cay def mu ne ko xanaa bëgg yàlla ak yonentam ba mu ne ko loolu de dara féetewu ko kaw ndax nit ki moom ku mu bëgg ëllëg ñooy bokk fi ñuy nekk al mar'u ma'a man ahab kon bu ñu demee ci wax yonent bii fi di aaya boobu nee na ñett a ngi ne yoo xam ne ku ca mos ñetti neexite ngi ne yoo xam ne ku ca mos benn xamal ne am nga iman gu dëgg waaye ba mu ci jëkk a tudd mooy yàlla ak yonent bi gënal ko lu dul ñoom ñaar yàlla na nu ko yàlla defal moo tax saa bu gàmmu dikkee nit ki warees na ko laaj daaw ba ren wan ma say jikko ma xool ko
ba xam foo royee yonent bi ci jikko waaye waras na koo xool sa dund gi ci loo ko jeexal yonent bi ak dundam amutoon dara lu neen lépp day fees dell waxaaliwuñ jaamu yàlla yi nga xam ne ci arkaan yi la waaye def lu baax ni ci digganteem ak nit ñi dëkkandoo yi ak sàmmal nit ki ab daram ak yu ne mel da koo feesal dell ak dundam ba mu jeex tàkk kon at mu waras na laaj nit ki ba xam kaay ma xool daaw ba ren loo ci jot a def sa dund loo ko jeexal waaye bu ñu demee ci arkaan yi it ba ngay soog a tàmbalee jàpp noo doon jàppe ak ni nga doon daaw ba ren jàppal ma xool ba xam waaye daaw ba ren noo doon julle ndax yonent bi moo ne woon sallu kama raaytumuni usalli waaye nooy lekk li muy yomb daa jafe lool te am na nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee woon waaye sol mbubb it noona ba ci nelaw te di nelaw nga xam ne nit ki daa dem ba duutu yëg dara ne xamaarale jàngalees na nu yonent bi daan tëddee sallallahu alayhi wa sallam bu bëggee dallu waaye ndax li ñuy wax sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ci nekk fa ci yonent bi tegoon tànkam ci wax ak ci jëf rek wares na cee examiner nit ki laaj ko ca daaw ba ren ñaata jéego la ca dox loolu it lu am solo la waaye bokk yi li ëpp ci gàmm yi léegi mën nañoo woon nit ñi ba ñëw ci fàttali leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne fa tegg yonent bi di wax yeneen ba temps ba jeex ku nekk dem doo fa jëlee dara dem na ba ci géew yi nga xam ne dañu koy def sax di ci jàng ay xasaid ak a neexoon xasaayid yi nga xam ne dañ koy jàng fanaane koo jàng ba bët set léeg-léeg ñu ne teg juróom fukki minute wala waxtu lëm woo xam ne dañuy wax nit ñi xasida gi li ci Sëñ Tuubaa wax yonent bi lim ci wane ci ay jikkoom lim ci wane ci ay melokaanam li mu ci wane ci pas-pasam li mu ci wane ci jëflanteem digganteem ak nit ñi su boobaa dégg ñu di ko way muy jooy nu muy def bu xamee li muy wax lu mu doon doonte di ko déglu rek yoolu boppam la ndax su boobaa yaa ngi ci lu baax waaye faw ñuy soppi ni ñu koy defee ndax jamono ba ko sëriñ bi daan jàngalu téeméeri at ci ginnaaw yu manqué tuuti yu yées tuuti mag ñu bari ñu ko daa fekke xamoon nañ li muy wax lu mu doon xamoon nañ li muy wax lu mu doon bu baax jërutoon ñu da leen ko tekkil ndax li ci ëpp ci ñoom bu ñu dee fukk ko doon déglu juróom-ñaar ya ak genn wàll moom waxuma la di xam li muy wax sax waaye danañ xam xasida gi wayu ni ko sëriñ bi way peese ga peese nuñ ko peesee ba xam pooba 3 kilo la wala pooba juróomi kilo la wala juróom benn kilo la ba fukki po ak juróom benn wala juróom yi nga xam ne ci la ñuy natt ay way benn bu ci nekk nu mu tudd nu ñu koy daaje nu ñu ko yëkkatee ak nu muy daanoo bu dee fukk ko doon déglu juróom-ñaar ak genn wàll moom xamoon nañ ko ñooy jël ñu di leen ko tekke xam la muy wax moo leen taxoon di jooy léegi nag daaj bi wala ki koy jàng moo lay neex kese nga bëgg mu séen la ne yow mi ba may jàng daanu woon nga jooyoon nga ca joxewoon nga sa alal kepp loolu nag sim bi taxut ñuy gàmm soo déggee dundal ko teg ko ci sunna am na sax ñu ko diisal ba naan daaw ba ren boo ko dundalee te fekk yaa ngi tegoon sa tànk ci sunna ñaari wax yépp da mën a wér da nga ca am lii da nga ca am laa waaye bokk yi suñu doon ne tekk waxtu woo xam ne dañuy jël genn ci xasida yi xam jël kenn ku xam tey wax te yàlla tax rek mu faram-fàcce bu baax muqaddamatul amdaax wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam li ci sëriñ bi wax kenn ku nekk bu bëggee mel ni ñoom dana soppi aw daxin ba bu déwénee bu ñuy gàmm dana am na muy daxin bu bëgg na doon doxe daal waaye suñu ko ci waxalee mawaahibu naafi' da ngay dégg ñu ne danañ fa fanaanee jàng mawaahibu moom sëriñ bi bind ko sëriñ bi mawaahibu naafi' la bind fii mada'i shaafi'a mawaahibu kenn du ko wax mawaahibu la ñuy wax moom it ku ko dégg ak wayu ni ko sëriñ bi way ak neex gi way neex ci ku xam way sakkantuma di xam li muy wax lu mu doon tudd saxaaba yi kenn ku ci nekk wax na say melokaan wax fa nga jaar te mën naa am sax du tudd saw tur dëgg-dëgg ni mu war a maale tur yonte ba tudd ko ci xasida gi lépp téere bi waaye ak neexul ñu wax jazbul xuluub
mi nga xam ne moom daa tudd jahran teg baaraam laylatu mawlidi nabi ak la ca aju ak jaar-jaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doy sëkk siira bu ñu war a waxtaane ci guddi gi moom mu daal du ma ne rek waaye moom mu daal ku ko jëloon jël ko fa mu tàmbalee ba fa mu yam faram fàcce ko guddi gi dana sori lool bu jeexutit te su boobaa jàpp nañ ne yuuxu yi dana gën a bari jooy yi dana gën a bari ndax daf leen di gën a jege fi muy waxee ba naan du yéen ñi dong yéenay fab yonent bi teg ko ca kaw buy ñëw ngeen àgg suuf muy dem ngeen tibb ay tànkam muy tefli ngeen di ko jël di lekk muy jàpp ngeen di ko taataan di naan bi muy waxtaan ci bi muy rañaan wabtadaru bil marhabi wa sahli wa taaddubi fu muy jëm si dañ ko yàkkawli ko yàkkamti mu agsi te booba nekkatu ci kaw suuf gannaaw ña sa kaw ñoo ko jox booba cër sakkantu mag ñun ñim dëkkal melo bokk ñun aw melokaan alayhi salaatu wassalaam kon bokk nit ñi li ñuy ragal soppi faw bu ñu bëggee njariñ li gën a jege faw yett yii moom lu mu néew ñu faram fàccale ko nit ñi ci guddi gàmm ñu xam li ci sëriñ bi wax ci yonent bi lu mu doon donte di ko daaj moom neexee foo ko takk weesu na ko waaye suñu xamee li muy wax lay gën a neex ma delluwaat ci ba mu koy dundal ca gànnaar tàmbalee ko Tuubaa di ko dundal fa ca yéen di ko dundal fa njëreem gi mu gën a yàgg daan ca def yam ci daan def bu fekkee ña daan fanaanee toog di déglu fukk lañ juróom-ñaari ak genn wàll moom xamoon nañ lañuy wax lu mu doon gënoon nañoo farlu ñii xew léegi nga xam ne bu ñu defee juróom-benn weer ci daara daal di cëppeelu dem seen yoon boo leen xoog di fottasu rek baax na nag ndax ku koy déglu yaa ngi déglu lu baax waaye lu mu neex ci nopp soo xamoon li muy wax dana gën a dugg ci xol li ñu ragal soppi moom faw ñu soppi ko moom su ko defee bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi mel ne ci njariñ ndox mu neex ci nit ndox li muy baax ci nit mënut a ñàkk baaxul sax dafa gën ci nit mënut a ñàkk ci dundu nit mën naa bañ a lekk lu yàgk waaye mënut a ñàkk naan lu yàgg su boobaa nag ndox ma gën ca ma muy naan it mooy ndox mu neex moo xam ne amul dara ci xorom noonu muy dundale aw yaram nag noonu la bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundale ab xol su ko defee kon yàlla noonu yàlla dimbali bi àgg ci ak jàmm te ñu bokk ko waajal te ñi nga xam ne am nañu kàddu ñépp ñu bàyyi xel ne jariñ nit ñi dafa jot sëriñ bi njariñul kese la te amul fu mu ko yemale te moom day ak bëggam yonent bi yemut fenn ci ñun ni ñuy natte ku bëgg nit ba ca gën a fës mooy da nga naan tudde na ma doomam amul jenn doomam ju mu tudde kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci góor bu dee ay jigéen nit melokaani ña àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jigéen nit la leen di jox ay mu'minatoog muslimatoog muhsinatoog ba mu àgg kon dara desut am na ci ay mbindam fu muy waxe ne su tase woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du tàggoo moom mukk ana lu muy liggéeyee fa moom buy dox mu jiitu fi kanamam lu nar a dal ci kaw yonent bi dëkke ko moom bu jàllee baax na su jàllut yam fa yonent bi jàll ba ci dégg goo xam ne sax daa war a jam tànk bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su boobaa moom day lal ab lexam yonent bi teg tànkam ba ca lex ba ca kaw jàll waaye dara waru ko laal kooku nag waxtaane ko daa jot dafa jot lu nekk wax na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee at ba at ginnaaw ci lañ koy fàttaliku dafa jot sëkk nit ñi di ci yóbbaale lu ñuy fàttaliku waaye dañuy dem ba àgg ci ay barab xasida yi ñuy jàng di ci tagg yonent bi di ci wax ay melokaanam di ko daj yu baax yu neex am na ñu ne ca wet ga ñoo xam ne léeg-léeg dañu lay xañ ak déglu da ngay dem bay déglu bay bëgg a teewlu ñu teg ci sa kanam boolu beñe nga teggi
bu ca kanamee boo demee boo ko jëfandikoo ñu indi kaasu café sëriñ bee ko bind na ko ci Jazbul Xulub de waaye dafa am lu mu ca jublu woon da doon bañ ko nelaw ci guddi gi lu bari lu ñu daan jëfandikoo léeg-léeg mooy jógal boppam ak ki tànkam dugg ca biir seet fa mu nekk mu indi ko di ko séddale bu yemee fii ba ca kanam ña ca kanam dañuy yàkkamti mu agsi fa ñoom ñu ne xuj di xoole ba bët set bu ñëwee yem fii bu ci kanamee mu jógaat jàll fee bu ci kanamee mu jógaat jàll fee kenn ku nekk naan léegi la fi agsi waaye bokk yi nag booba yar booba yi wóotu nag boobu léegi booba kuñ ñëw jógal doo jóg kenn ku ne day toog fa mu toog di xaar yàlla ak lu ko sëriñ bi indil fa mu toog waaye su doon léegi si dañ ko naan këy yi ci kanamam giiroo ko mu yàqu moo tax li sëñ bi bind mat di waxtaane su ko defee bu bët setee mu waxtaan ak ñoom fàttali leen li leen taxoon ñëw lu muy jariñ ak ki leen taxoon ñëw kan la mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu si yàlla yóbbu ak jàmm te ñu weesu ko ak jàmm di jaale nag dëkk bi yëpp ak réew mi yëpp xew-xew bu metti bi fi amoon fan yee te xewee ci dëkk bi metti lool ñu bari yëg nañu ko yàlla na ko yàlla yërëm am na nag ñuy wax ne kilifa yi diine dañ cee war a wax waaye kilifa yi diine yi amatuñu luñ ciy wax kilifa diine goo xam ne yorutub atte loo wuñ ko amul lenn lu mu ciy wax ginnaaw sepp nañ loxob kilifa diine sànni fële ne ko bokkoo ci alxuraan nee na la xam yonent bi nee na la xam nee nañ loolu attewul réew mi kon kilifa diine moom nañ ko diñ ko dimb rek bàyyi ko mën a ci xottu gerteem ginnaaw neen yàlla ay atteem daf cee juumoon yërëmut nit ñi xamut seeni àq kon digg-dëgg nañ may jàmm nag kilifa yi di naan dañoo war a wax te bokk yi li tax atte yi doy waar ba fi mu toll nii koo xam ne daa faat nit taxaw fa yor lam ko doon faate dañ koy tàmbalee setal fa saas dafa dañ naan kiñ jàpp ne moo ko rey xam nga boo réwut moo ko rey moom mënoo ko àtte mënoo ko def lenn foofu nag ginnaaw foofu lañ tolloogun nañ dimbale kilifa yi diine ñoom bàyyi leen ñu dem ci seen xottu gerte fii ak yàlla ak yonent bi ak àtteem yàlla nu yàlla defal dégg ak topp astaghfirullah lii wa lakum wa li saa'iril muslimina